ألا إنني أرجو من الواسع الحقير بجاه المخفى ناصر الحق بالحقير ألا إنني أرجو من الواسع الحقير بجاه المخفى xam ne yeneen di faral topp ci Touba Média TV noo ngi leen nuyu di leen ziar di leen baal wax di leen baal itam di ñaan yàlla suñu borom subhanahu wa taala boo leen jéggal noo ngi leen nuyu fépp foo leen mën a nekk ci biir réew mi ci safoo gi ak faale gi ak wetlikoo ngeen di wetlikoo seen télévision Touba Média mbokk yi tey jii la laylatul xadr waxee laylatul xadr itam xel yëpp dinañ dem ci njabootu Serigne Touba Xaadim Rasul gi waaye itam kenn ci taalibé Serigne Touba di Serigne Bamba Sall daan ko taxawee taxawaay bu am solo daan dajale mbokki taalibé di leen berndeel waaye itam di leen teral ci bésub laylatul xadr bi lépp rek ngir dabu yiw yi nga xam ne moom la ci yàlla suñu borom subhanahu wa taala dëxëñ da ci Serigne Touba Xaadim Rasul wax itam ba tax na mbokki taalibé yi wuy si nañ ko wax dëgg yàlla macha allah ñu toog ak Serigne Modou Abdoulaye Seye di kenn ñi nga xam ne teew si woon nañ ci jotaay bi macha allah xam naa dañ koy dégg suñu micro rek mu daal di nuyoo incha allah daal ñuy ñëwal ak ci teewaayam ci tënk rek incha allah. yéen mbokki taalibé yi ñu ngi leen di siyaare bu baax te di leen jégg lu baax ci weeru koor gi te di leen ñaanal yàlla fekk lañu ji jàmm ci bisub laylatul xadr gi ñu di ko defal sëñ Bamba Sall di ko def jële ko ci waajuram Serigne Ndiaw Sall daan ko def ci at yu yàgg yàlla dogal mu dëddu fi sëñ Bamba continuer ko ci continuer bu rafet ànd koog waa koñ bi ñëpp waa Daaru Xudoos ñëpp ñun nag yàlla daa dogal ñun ñu nekk ci koñ bi dëkk Daaru Xudoos bis bi bu jotee day invité waa koñ bi ñëpp ñu ànd ak moom ci liggéey bi jàppale ko ci ñu def ko ci defin wu rafet biñ xëyee suba wàccee nañ fi alxuraan wàccee fi xasida yu bëree bëri te loolooy solo si waaw bisub laylatul xadr moom boo defee lu dul alxuraan ak xasaayit anaka defoo li la war kon nag njëkki nañ alxuraan ji ak xasaayit ji doog a dugg ci bernde yi ànd ak mbokk yëpp ak mbokki taalibe yëpp ñun nag doon fay représenté ñaari yëf ndax doon fay représenté suñ jëmmi bopp représenté fi kon naan docteur Ablaye Niane muy parti Teranga Sénégal mu ànd ak délégation bu mag ci gars yi Daaru Xudoos tàmbalee ci Serigne Ibrahima Top ak Serigne Dame Niang ak Serigne Modou May Niang ak Serigne Moustapha Top ak Serigne Bassirou Fall ñu teewal ko fi ndax it moom digganteem ak moom lu yàgg la xëy na moom moo waroon a ñëw sax teew ci ndog yi waaye xataay bi ak loolu moo tax mëntu woon a ñëw ñun ñoo ñëw teewal ko fi kon daal ñu ngi ñaan ci yàlla ak yonent bi ak Serigne Touba lépp luñ fi jàng ci xasaayit ak ci alxuraan sunu borom jàppandil ko nangu ko ful ko. sëñ Modou Abdoulaye naka nga gisee ndog yi ci ngoon si. waaw ndog yi moom ndog yi sàlleen la moom wax dëgg yàlla waa ñi sant Sall ak ñi sant Lo moom xaw nañ cee gis seen bopp ndax it wax dëgg yàlla am na solo lool macha allah teraanga yi doy na xéwal gi doy na naan yi doy na lépp doy na waaw waaye li ëpp solo daal mooy man xam nga moom ku sant sëy moom lii ndogoo moom dëgg-dëgg mooy alxuraan ak xasaayit
waaw ba tax daal def nañ ci leen man yi ci des nag bàyyi nañ ko sàlli nii ak looyi nii waaw wàllu xéwal yi moom ñun xeruñu ci daal waaye tubaarikàlla daal lépp yaatu na macha allah waaw sant nañ baax. jërëjëf waaw jërëjëf. waaw kay mbokk yi ba tey ñu ngi toog ak Serigne Ibrahima Gueye mu bokk ci ñi nga xam ne daanañu baaxu nañu fekk bés bi macha allah doon wóor réew sëñ Bamba Sall mi nga xam ne moo organisé liggéey bu am solo bi waaye itam dëkk ci koñ bi kon sëñ Ibrahima ñoo ngi lay nuyu. salaamaaleykum ñu ngi leen nuyu baax di leen jaajëf bu baax a di leen siyaare ci bis bu tedd bu sell bi di am mbégte bu baax a wax ci teewaay bi nag di ñaan yàlla suñu borom subhaanahu wa taala ñu daje ko ay bis yu bëree bëri ci barke borom lépp luñ fi wut ci lu baax yàlla nañ ko yàlla defal ci barke borom Tuubaa di leen siyaare bu baax a baax rek. waaw teewaay bi ne moom dara war ko muy bis bi tamit doon na bis boo xam bu yàgg la ñu ànd ko sëñ Bamba Sall di ko dundal bu njëkk bi nga xam yàlla dogal na ñu ne fi yor daayira Miftahul Sahada ñoo ko ànd ak moom daan ko dundal ginnaaw bi nga xam Baye Ndiaw bi mu fi nekk daan ko dundal bi mu fi yàlla dogalee bi mu fi jógee sëñ Bamba nekk fi tamit di ko dundal yaatal ko bu baax a baax woon daayira bi ñu daan ànd bis bi di ci daan dox xam daan yëg di xaalis bari jox ko daayira bi ñu baas fii ci bunt kër bi woo ay jàngkat woo invité ñëpp daal ñuy ànd bis bi di ko dundal mu doon tamit bis boo xam bis bu màggaloon xëy na dem na ba jamono ji xat-xat tamit ba nga xam ñi nga xam ne daan nañ ko dundal yitte yi ak xat-xat yi tax tamit déw dund waaye teewul tamit at mu nekk tamit dañ ñëw fi teew ak moom ànd koog moom mu doon tamit nit ko xam ku am kóllëre nit ku baax ndax heure bu bis bi ñëwee dañ la ko fàtte dana sàkku sa teewaay mu doon daal sëñ Bamba tamit dañ koy ñaanal baax a baax tamit di doon daal waaye nag sant mënul pas sant waaye sant nañ baax a baax daal lana sanna al-muxtaar ya faatiha rabbi walil idaaduran dawaaman wa kufani ani sirki ya qahaar rusal rabbi wal faqi mbokk yi nga xam ne yéen topp Touba Média TV comme ni nga xam ne lañu ko waxee woon rek ñu ngi taxaw ak Baye Bamba Sall moom mi nga xam ne moo organisé bés bu am solo bi macha allah xam naa dañ koy dékk suñu cadre rek daal koy laaj cëslaayal bés bi bisimilah Baye Bamba. waaw baax na jërëjëf waaw man de sant naa leen daal sant naa ñëpp ñu fi teew rek waaw xaaral ma jox nag bàcc moom mu yeggale li ci des waaw. waaye man ndax mën nga ñëw tuuti rek cosaan bés bi balaa sëñ bàcc di jël. ah cosaanal bés bi cëslaay la. waaw bis bi de bis la bu nga xamante ne nii suñu waajur moo ko daan def sëñ Bassirou moo ko joxoon waaw donc def na ko ñeent fukki at bon ñun léegi boobaak léegi ñun tamit def nañ ko lu war a mat ñaar fukki at xanaa waaw donc boo ko seetloo daanaka presque 60 ans ñu ngi koy célébrer waaw. xam naa Baye Bamba mënu cee sori xam naa dañuy jox suñu bàcc rek incha allah mu ñëw ci yaatal suñu xaadim bisimilah suñu bàcc. waaw asalaamaaleykum wa rahmatulah. ñu ngi leen di siyaar yéen ñëpp di leen nuyu di leen ñaanal jàmm ju bari lool di wax ci kàddu Serigne Bamba de nit koo xamante ne daa moomawul mën a wax ni daanaka moo tax dañu ko waaye bis bu yàgg la bis muy dundal la ndax bis bi ni ko diine indee woon doon na loo xamante ne lu mu sunnaa loolu la lu mu jàpp loo xamante ne loolu ay waajur moo ko taxee woon di ko def ba mu agsi ci moom mii moom tamit wàññiwut dara da koo yokk ndax foo bis bu war a àgg rek àggale na ko fa ci matale ci biir bokk yi ak biir njaboot gi ak ñoo xamante ne sax Bamba leen lonk mën leen ci ak baaxam ak yitteem fépp foo xam ne waajuram tegoon na fa tànk teg na fa tànk bu gën a kawe loolu ñu di ko ñaanal suñu borom may ko mu àggale ndax ak yëgam ak taxawaayam umput kenn ñëpp xam nañ ko kon Bamba daanaka mën naa ne dafa moomawul mën naa wax ni waaye nit ki la koo xamante ne ku baax la ci côté boo ko tànn muy diine ji muy kii ndax yàgg na ma ak moom ànd na ma ak moom fu nekk muy nit ku bëgg lu baax ku am yërmande ci doomu aadama ku mën a dimbalee tamit nag lii tamit dara jomb ko moom Bamba moom fu mu àggul la ñu wax fu mu ne mën na faa àgg ndax ak baaxam ak jëmmam mate na ko ndax tabe gi gën a baax gi doomu aadama gën koo bëgg mooy tabe ci jëmm te Bamba bu la gisee jëmmam la leen njëkk a jox waxuma la alalam kon ñu ngi koy ñaanal suñu borom jàppale ko ba bis bi nga xam ne ma ngi koy taxawee suñu borom may ko ci lu kawe njortam ci barke Serigne Touba. waaye sëñ Massamba buñ bëggoon a xam yitte ju kawe ji lan moo ko waral
ndax mbokki taalibe yi bañ xëyee ci suba ba léegi ndeysaan ñoo ngi fi di wàccee kaamel di jàng xasaayid istixfaar salaatu ala nabi waaye bi ñëwee ba ci ngoon seet tam tabaarkalla gis ngeen teranga ju am solo ji nga xam ne sëñ Bamba Fall def na ko yitte ju kaw jooju lan moo ko waral sëñ Samba yitte jooju mën naa ko ci sama njëlbeen wax naa ko nee naa bis bi bis la boo xamante ci diin ci lislaam lañ ko wàcc nga xamante ne alxuraan ko andi mu doon lu ñu nangu lu ñu gëm loolu fa lañ gën a sukkandiku suñu tànk rawatina nag kilifa yi nga xamante ne Serigne Bassirou moo ko tànnoon jagleel ko waajuram ay kilifaam kon mën naa ne ñun bis suñu seen bisa ñoom ni ko diine andee woon ñu andi ko wala di ko kon Serigne Bassirou doomi Serigne Touba yëkkati ko jagleel ko ne ko dee ko dundal waxtu wu nekk waajuram di ko dundal ba agsi fii kon loolu moo tax maanaam Bamba lu mu ci mën dana ko ci def ànd koo ki xaritam ak i bokkam ñëppam kenn bàyyiwu ko maanaam ca diine ji lañ ko tàmbalee woon ndax dañoo gëm diine ji mu di ko doomi Serigne Touba nag jox ko ndigal li moo tax mu doon loo xamante ne lu mu téye la loo xamante ne fooy woo ko kafe woo ko caaxaane woo ko bëgg mu jëm ca kanam yokku rek ndax jëmmi Serigne Touba mi nga xamante ne moo ko tànn ba woo ko ne ko bis bi dee ko dundal di ko ci ñaanal suñu borom fay ko ci moom itamit ngeen gi fay muy Serigne Bassirou mel ni mbokk Samba ne mbokk Lowe ni saali nañ ci ngoon si ndax lépp dagan ci daara julli rek sëñ Bamba Fall def na ko suñu daara waaw tubaarkàlla moom teraanga yi moom tubaarkàlla wax daa mate na lool moom wax dëgg yàlla berne yi ndax lislaam noonu la ko bëggee banaa bu ñu jàngee alxuraanul karim ba pare def asalaatu ala nabi tamit maanaam berne dafa bokk ci wàllu diini ndax yàlla suñu borom daf ko bari fu mu koy waxee te lépp mate na ko kon yàlla nangu matale ko ci barke Sëñ Tuubaa kontaan nañ baax ci yéen tamit di leen ñaanal jàmm ba fa ngeen bëgg a àgg yàlla suñu borom àggalee leen ba ci barke Seexul Xadim jërë ngeen jëf mbokk yi nga xam ne kon yéen doon teewlu Touba Média TV lii mooy li nga xam moom la leen jëlee woon fii ci kër sëñ Bamba Sall muy bés bu Laylatul Qadr bi ci dundal gi nga xam moom lañ ko daan dundal dégg ngeen mbokki taalibe yi ak kaddu yu seede yi nga xam ne def nañ ko kon ñu ñaan rek sëriñ Bamba Sall mu yàgg koo taxawee waaye tam di gërëm mbokk yi nga xam ne ñoo doon faral topp Touba Média TV ci caméra bi sëriñ Khadim Ndiaye ca montage bi soxna Kiné micro bi Ndiaye sa Mbaye wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh jërë ngeen jëf ألا إنني أرجو من الواسع الحقير Touba Média TV télé bu mag baase fii ci diwaan Touba route de Belel mais émission reportage débat Touba Média TV lépp lu aji ci wàllu culture da ngeen ko fekk Touba Média TV baase fii ci Touba ci route de Belel Touba Média TV reportage débat journal Touba Média TV na ko ñëpp bàyyi xel